bokk yàlla jaar-jaari Seydina Musa alquran tudd na ko lu bëree bëri ndax li ci aju cim njàngale li ci aju cim njàngat li ci aju ci xam-xam Firawna bokkoon ci nit ñi gën a bew ci kaw suuf bokkoon ci ñi gën a fetteerlu jàppe boppam yàlla wax ni ma alimtu lakum min ilahin gayri delluwaat ni it ana rabbukumul aala yàlla roof ci biiram Seydina Musa mu bokkoon ca famille yi nga xam ni gënoon nañ leen a doyadal waaye yàlla ci kattanam ñëw yónni Musa def ko bi yonent alayhi salaam mu jële fi ku beew kooku muy Firawna bokk yàlla dinañ ànd ak yéen incha allah ci jaar-jaari Seydina Musa léegi nag ñu koy tuddee qissatu Seydina Musa duruusun wa ibar qissatu Seydina Musa duruusun wa ibar mi ngi noonu incha allahu taala dinañ ci ànd ak yéen ngir ngeen xam jaar-jaari Seydina Musa waaye di leen xamal yëpp du ngeen ko gis nag ci jëmmam ndax xam ngeen ne jamono jooju film yi amagul woon loolu wax dëgg yàlla ay nit ñoo ko joué pour man cee jàngale ndax ni ko alquran nataale ci ni ko alquran waxee ci ni ko yàlla nettale ci alquranul karim ay borom xam-xam jug def ko film joué ko ñu xam ñoom tamit ñu màcc ci xam-xamul alquran lañu ak jaar-jaar yi taarix xalqa bu njëkk baa ngi noonu xalqa bu njëkk bi gis nga day ñooñu ci wàjjuru xam la ñooñu waa Makka ma ngay woote naa yéen waa Makka yéen waa Zamzam ñi la ngeen gis nag ñooñu dañoo ñëw ngir jaamu si seeni xërëm ci Makkatal Mukarram da nga ma ngay woote rek yéen ñi moom xorum bi jige si leen wuy si leen am na lu xew yéen waa Kaaba gi ñëw leen waay yéen waa Kaaba gi ñëw leen waay gis nga day ñii nag aar leen néegu yàlla bi yéen seti yonent bi yàlla bi xaritu yàlla bi Ibrahim dem leen gaaw àgg ca néegu yàlla ba yéen seti xaritu yàlla bi Seydina Ibrahim daw leen Kaaba ga gaaw yéen ñi nga xam ne yéenay seti yonent yàlla Ismaïl war naa ko ñu xettali au secours yow axaajurhum luy sa mbokk luy sa problème yow sëtu Ismaïl néegu yàlla ba day loo xam ni am na loo fu wàcc loo xam ne mën naa daaneel asamaan mën naa bëtt suuf si mën naa daaneel montagne yi waa lu xew fii yow mbokkum Jurhum lu xew yow Xinzaf yow mi nga xam ne yaay sëtu Nabiit dawal àgg ca Kaaba ga gaaw ña nga fay taxawal xërëm ya taqal nañu miiru Kaaba gi yëpp ci ay deret kii mooy Naaxir ibnu Daahir mooy kilifa ñu déglu ko lu mu wax yow kilifa ak Makka bis bu mel nii moo taxoon sa yaay jur la Kaaba ga wër nañ ko ay xërëm ña nga fay seen yàlla ya gis nga kooku ñuy jàmm ay sar mi nga xam ne mooy ilay zur jël leen gawar yi war leen fas yi te dem xettali néegu yàlla ba xettali Kaaba gi gis nga gaaya ngoog nag ak seen zabaayih seeni sacrifice yi ñu def gis ngeen ñëw di fecc ca àll ba lañ jógee di ngeen xam léegi fan lañ jógee incha allah ci kanam ndeysaan ñëw ñii mooy li mooy seen ak julli moo doon seen ak ñaan seen way ñu déglu ko yàlla yi Kaaba gi wuy si nañ la sa jaam yaa ngi ni ñëw nañ sa kanam wuy si nañ la tey jii suñ lépp ak say loxo li mooy seen fecc maa kanat salaatum in inda al bayti illa mukaan wa tasdiya yàlla nee na fecc ak way dong moo nekkoon seeni jaamu yàlla yow yàlla yi Kaaba gi wuy si nañ la tey say sët ñëw nañ wuy si nañ la tët gis ngeen seen xërëm yi la ñuy samp di jaamu ak a ñaan ñoom lii mooy ne gis nga day loolu la ñuy way astar wuy si nañ ya yow mi nga xam ne yaay doomi yaay sëtu Ismaïl ak Ibrahim loolu lañ leen jàppe ñu ne astar mii daal mooy seen yàlla ndax sëtu maami Ismaïl la ndeysaan xam ngeen aljahiliya mooy ak ceddo ak gu réer mooy
jaamu ay xërëm yett ay xërëm defar ko pare di ko jaamu waaye nag waa Màkkaa ngi noonu di ñëw ñi nga xam ne boo toppee seen silsila day dem ba ci Seydina Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim moo sampoon bayt néeg bi moom la yàlla waxoon ne ko na nga samp néeg bi waaye wa tahiril bayta li taifin wal aakifin wa rukka'i sujud laabalal sama néeg bi ci ñiy ñëw di tawaaf ak ñiy ñëw nga xam ne dañuy ñaan ak yooyu fexeel ba bu ñu fi def ay xërëm bu ñu fi def ay sacrifice ñi nag ca àll ba lañ jóge ñëw ñoom loolu mooy seen mbir fecc ak way rek nii dañoo àndaale seen yàlla ji waa ay sër ndaxte sët la ca maam Ibrahim kon ñoom ak ñëpp ñoo bokk Kaaba ak ñoom loolu moo nekk seen julli. te nga de yéen waa Bani Aranzam ñoo waa Bani Aranzam yéen waa Bani Aranzam moo ñim àndal yéen doomi jinne yi yéen ñi nga xam ne yéen tëlli yéen ñi borom montagne yi kilifay Màkka yaa ngi noonu sëti Ismaïl yaa ngi noonu di ñëw doomi Ibrahim aywa sujjóot leen pour ñoom ñooy labbay il mi sun yàlla ji sujjóotal leen gaaw ma ni ngeen siggi laa wax siggi leen kenn du sujjóotal ku dul yàlla. fan la leen seetaane këfe ndax da ngeen di tilimal néegu yàlla bi ci seen xërëm yi ngeen di tilimal ngeen taxal deret ji ay deret ngeen di rendi ay jur ci yàlla taxul jug leen man ngeen yëkkati ko laa wax kenn du sujjóotal ku dul yàlla wala ma jëflante ngeen ci jaasi. xanaa yaay Naaxir ibnu Zaahir man la kay man maay sëtu bi Yaaqub man maay sëtu Seydina Ismaïl yéen kilifay Màkk yéen kilifa Bàkka bu leen dal suñu kaw ñun dañoo bëgg a jege yàlla ji dong yéen waa Bani Aranzam aywa def leen seen ak julli ñu gis def leen seen ak julli gis nga da ngay fecc rek mooy seen ak julli suñu maam yàlla waxoon ne suñu maam Ibrahim na laabal néeg bi ngir ñi sujjóot ak ñi ñaan jële leen fi yàlla yi jële leen fi xërëm bul jege suñu yàlla yi de bu ñu jegee boo jegee ñu dal suñ kaw man maay Xafid ibnu Hama man sëtu Ismaïl la e kaw bi lay def fii da ngay jéem a dal ci kaw kilifa gi yow loolu nga bëgg benn karaw ci moom boo ko laalee rek dootoo wala ma wax benn wala nga dégg benn baat naa dal sa kaw lii néeg bi ñëpp ko moom ñun il xërëm ji muy il la ñuy jaamu mooy maami mooy rabbay Ibrahima comme ni ngeen di jaamoo kuy jaamu yàlla day denc xërëm yi dañ koy jaamu ngir mu jégal ñu yàlla rek yàlla du bokkaale ku ko bokk yàlla du jégal ku ko bokkaale de dégguma li nga wax de xool leen fii wax ak man maay Xaysum doom ras man sët laa ci Ismaïl fan ngeen jóge yéen yi ñun ñooy Banu Aranzam doomu Xawsa ñun ci doomi jinne yi lañ bokk ñun suñu dëkk dañ ko sécuriser diggante dëkk bii muy Màkka ak Yaman fa lañ dëkk ñun nan ngeen di dëkkee ci wetu Yaman ba pare di jaamu ay xërëm loolu mënta ne ca fekk am na buur ba fa nekk gëm yàlla ca mooy Saba ibnu Saba ñun ñoo gën a tar ci ñoom ñun ragaluñu benn armée dara li ñu bëgg a def kenn duñu ci jële lu dul da ngeen di songaate rek te xarus mooy lan loo jublu ci loolu yéen da ngeen a wër Kaaba gi comme ni bàyyi ma di wëree ab àll suñu maam yu njëkk ya ñoom dañoo ragaloon seen maam ji wax Ismaïl xirse lañ ko tudde woon waaye fi mu nekk nii moom yéen kenn du leen tudde xirse yéen Xuraysh lañ leen di tudde yéen tekkiwu leen dara suñu kilifa gi nee na nga yëkkati sa yàlla yóbbu ko fële defal diggal ca topp su ma deful loolu nag su ma jëlewul yàlla yi ma wala ci lu gën loolu lu xeex dugal ci lislaam rek ma baal la bu ko defee lu ñu am nga am ko loo am lu ñu bokk ak yow ñu teraanga ju nekk ñu bokk ak yow lan mooy lislaam mooy nga jaamu yàlla kese ca bu ko booleeg dara waa sama yàlla yi ni ma leen def toj ko rayal lakkal sa yooyu nga fi indi
nga sangu ba set daal di julli su ma ko deful nag kon day ma woo la ci jaas jàkkaarloo ak yow aywa xeex ci néegu yàlla bi ci ngeen maye woo bisimilah ñëw leen man nga jële fi sa yàlla yoo ci kaaba gi xanaa mu ni rayante ak yow ci kii bi moo gën a sax tar ci ñun waaye nag fitna moo gën a tar ci rayante kilifay Màkka yi may leen ma wax ak yéen ndax du ngeen may kaw bi fii ak suba ñu dem xoolaat seen bopp yéen mbokki Jurhum li ngeen ci woote tey di dafa néew lool lu ngeen ñu woo ñu wuy si leen ci kon suñ diggante ak yéen ak dallu la fii ak suba bu subaa bu jant bi yëkkati ko ñu ñëw wax ak yéen su ngeen fi jógewul fii nag moom su ngeen fi jógewul bu subaa kon dinañ jëflante ak yéen ci jaas yi